dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyandoo tàmbale kook libération yéenekaay bi di libération dikkaat na naka tribunal bi nga xamante ci jamono ji naka moo ngi say état yépp nag yéenekaay bi ne Fadilou Keita Mohamed Lamine Bara Diop nag ak Oscar Diouf nekki tey ji nag la ñuy jàkkaarloo attikat bi ñoom nag ñu arrêté le woon nag gannaaw ba nga xamante ni amal nañu ab publication jëm ba nga xamante ni si ñu ngi ci évoqué ab purge ethnique nag yéenekaay bi ne pareegul ci ne Pape Alé Niang taskatu xibaar bi moom itam ni ki ëllëg ak jàmm ci àjjuma ji la war a jàkkaarloo attikat bi gannaaw bi nga xamante ni si dañ koo tegoon loxo moom itamit ci wàllum fësal loo nga xamante ne ay xibaar yoo xamante ni mu ngi ñeel wàllum armée Ousmane Diagne Papito Kara ñoom ñëpp nag daanu leen déglu niki fukki fan ak ñett ci weeru décembre libération yéenekaay ci la dikkaat naka dikkaat ci li nga xamante ni si moo di ay avocat yu daal dee demande rek li nga xamante ni moo di mainlevée ci seen mandat de dépôt yi gannaaw bi nga xamante ni déglu nañ leen Abdou Karim Gueye professeur Cheikh Oumar Diagne ci jamono jooje ñoom ñu ngi déglu ki nga xamante ni si moo di parquet bi le message de l'opinion affaire Sweet Beauté naka daanaka pënd ba wuréegul naka manipulation ak fake news nag niki démb nag Adji Sarr dikkaat na naka ci yéenekaay bi nag dal dee àddu naka bataille bi nga xamante ni moo jëm ci opinion bi naka ci jamono ji naka moo ngi fës lool ndax ku nekk yaa ngi àddu rek ngir rek indi say leeral waaye itam fexe rek bu askan wi gëm ne naka mbir moomee nag yaa ci amee dëgg en charge dem ci dossier Adji Sonko naka Omar Maham Diallo naka le visage d'une justice à bout de souffle noonu la ko yéenekaay bi xëy fësale yéenekaay bi xëy na fësal naka nataala bu baax a baax ndax moomee naka moo yore dossier bi ci jamono ji di ko doxal Le Quotidien dikkaat naka ci accusation contre Ousmane Sonko Adji Sarr moomee naka maasewul ay baatam nee naka dangaa abusé si man naka ay yoon yoo xamante ni ci dal ne nga koy def nee na ko ci biir yéenekaay bi sama papa nag moo la gën a doon responsable foofu yow Ousmane Sonko temps de la surenchère naka noonu la ko yéenekaay bi di xëy fësalee de Sud Quotidien nee na si jamono ji naka ku nekk ngi fësal di fa gis a dënit ngir wane rek li nga xamante ni si moo di dëkk ji waaye itam xam ne naka askan wi yow la ñu war a gëm stratégie jëm si silence si jamono ji nga xamante ñoo ngi amal confrontation dans le cadre d'affaire Sweet Beauté naka Ousmane Sonko nag am na si ndëgg surax boo xamante ni boo moytu naka mën na see dugg naka yéenekaay bi duggaat ci leneen te moo di wàllum assemblée nationale Macky Sall naka xàcc na yet woo naka fas yéene koo dóor ci ndodd ñi nga xamante ni si daanaka booy xool ñoo fa nekk rek di def naka si du noonu yéenekaay bi di ko ne ëllëgu naka jàkkaarloo bi nga xamante ni Ousmane Sonko Adji Sarr ñoo ngi ko doon jàkkaarloo naka Adji Sarr ni ki démb naka daanaka soofantal na bu baax a baax Ousmane Sonko nee na xale bu ndaw boobee nag moo doon contrôler li nga xamante ni si moom nga bëggoon ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi doon ñëw Sweet Beauté naka nee na ko tôt ou tard nag di nga jàkkaarloo ak man moom Adji Sarr la muy sàkku rek moo di procès boo xamante dañ koy def naka si publiquement ndax ñëpp teewee Adji Sarr ci biir yéenekaay bi nee na bu xamoon ne naka bu porté plainte jéey yëpp ne dina am konoon nag du ko dal dee def 24 heures di kàcc leneen te moo di Macky Sall naka ñeel collectivité territoriale naka moo ngay wagaat naka ay loxoom naka Macky Sall bëgg na tey joyanti boobu rek secteur nga xamante ni jamono ji naka daanaka mu ngi bëri loolu ay jafe-jafe yoo xamante ni si kenn xamagul naka fa muy mujj Tribune yéenekaay di kàcc ci leneen gannaaw naka moom itam bañ ko tegee wàllum yoon si wàllum viol naka moom si tondu ca prison boobu ne foofee la ñàkkee postom bi nga xamante ni moo nekkoon PCA bu Sayed naka loolee mujjee nañ koo tekki ni ki démb naka gannaaw bi nga xamante ni amal nañ ab conseil des ministres enquête yéenekaay di kàcc naka ci dëgg yi nga xamante ni Pape Mouhamed Diouf naka daal dina koy fësal entretien bu rëy la seq ak moom nag moom DG bu aspect naka ki nga xamante ni si moo di porte-parole Benno Bokk Yaakaar la mu ca xamle rek moo di arrivé touristes yi naka ñu arrêté naka yëmbromte na remonté na ba 70% yéenekaay bi naka xëy na koo fësal wax ci leneen te moo di rek ministère des sports nag ak budget bi nga xamante ni si moom la war a liggéey ci atum 2023 gannaaw naka ba ñu ko voté foofee ci assemblée nationale yéenekaay bi ne Tribune Sport nee na budget boobu naka wàññeeku na lu tolloo ko juróom-ñeenti milliards ci suñuy koppar kon ñoo ko di gëndoo jaa ngeen jëf bu ëllëg